bokki julit yi bokki taalibe yi kër xaadim rasul asalaamaaleykum wa rahmatullah ci tedd nga Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke jëwriñi xaadim rasul yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér ci ndigalu sëriñ Cheikh Mbàkke xalifa sëriñ Mat Jiya Mbàkke ci ndigalul sëriñ Moodu Mbàkke xalifab sëriñ Mahamadan Marema Dam ci kilifteefu sëriñ Mahamadan Mbàkke xalifab sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Dan Marema Dam sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Cheikh moom sëriñ Dan Marema Dam moo dellu am mbégte ànd ak i magam ak i rakkam ak mboolem juliti ak taalibe yi di leen yëgal ak di leen fàttali bésub sant sëriñ Tuubaa xaadim rasul ak fàttaliku ak ñaanal way juróom sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Dan Marema Dam ak mboolem mag ñi mu àndaloon daan liggéeyal yàlla te ñu jiitu ji bés bi le bokk yi moo dellu si ren jële mu yamook samedi le 28 décembre ci atum 2024 fi la ci Touba Kër Lay nekk ci commune bu Kër Sambakan sëriñ Moustapha Mbàkke wax ni bés bi le mi ngi ko yëgal ak di ko fàttali mboolem kilifa diine ak kilifa aada yi dëkke ci commune bu Kër Sambakan bés bi le itam ren sëriñ bi di xam le ni daanu ci rendre hommage sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Afiya Mbàkke ak sëriñ Alhaji Mbàkke moom sëriñ Iliman ak sëriñ Cheikh Aliou Cissé Baye Dagg Ñing soxna Kana Diop soxna Fat Cissé ak soxna ñaanaloo ñaan sunu borom dul leen yërmande ak njëggal sëriñ bi di ko yëgal mbooleem daayira yi li mu baaxoo di àndal bés bi bokk na ci daayiratu xidmatul xadim bu Touba Kër Lay ak daayira ashabul jannati daayira sëriñ Touba ba faw ak waa daayira Nooru Daarayni Touba Kër Lay programme ba ci bés ba samedi le 28 décembre ci atum 2024 xëy 9h ubbee njàngom alxuraanul karim ak durus xasida sëriñ bi itam mi ngi xamal ñëpp ni daañu fa amal tari alxuraanul karim ñeel mboolem dong yi nga xam ni ñooy jànge ci daara ji ba tax sëriñ Moustapha Mbàkke di ko yëgal mboolem way juru dong yi muy góor di jigéen bàyyiwul kenn ak mboolem daare alxuraanul karim yile mu baaxoo di àndal bés bi ak mboolem jàngkatu xasida yi ba tey ci programme bi sëriñ bi di xamle ni daan fa amal bëccëgu maye deret ak consultation générale te moo di xoolal nit ñi mboolem jàngoro yi nga xam ne amee nañu ko may leen ay garab ci lu ñu dul fay dara 14h ñu julli bernde ginnaaw bernde yi 15h di ñetti waxtu ñu amal cérémonie officielle bi ci teewaayu mboolem kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak mboolem taalibe yi li des ci guddi gi daañu ko dundal ci njàngum xasida ak kuréel yi ak jàngkatu rajas yi ñoo koy fanaane ba bët set sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Cheikh moom sëriñ Dan Marema Dam wax ni bés bi mi ngi ko yëgal mboolem jàngkatu xasida yi ak tuddkatu tur yàlla yi dëkk ci tundu Kër Sambakan ak li ko wër ak mboolem fa ab julit nekke bàyyiwul kenn samedi le 28 décembre ci atum 2024 file ci Touba Kër Lay sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Cheikh moom sëriñ Dan Marema Dam di ñaan ci mbaaxug yàlla ak kàttanam bés bi képp ku ci teew tànki dikki ak dellu wi yàlla na ko sunu borom def mu diw ngëneel ak yiw ci barkeb Cheikhul Xadim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.